dal leen ak jàmm si ajonews.info ñuy fas yéene rek mën a wàcce si yéene kaay di jaay sa keppaar su tàkkusaan jotee soo jarlewut yóbboo nga lalli waa kër yi ñu doon toppee Abdoulaye Baldé lu toll si juróomi milliards Le Populaire yéene kaay ne démb maire Ziguinchor bi ba muy janoo ak ñoom leeral na fu mu jëlee alalam bi te lépp mu ngi ko tënk si ab document boo xam ne mu ngi defoon junney page boo mu génnee si bi la dajee moom Abdoulaye Baldé lu mu wax mooy yaakaarul benn yoon mu am lii di mandat de dépôt teg si di ñaawlu bu baax anam ni nga xam ne moom la enquêteurs yi doxalee si rapport d'analyse bi ndaxte Abdoulaye Baldé nee na dañoo jël dëgg gi tegee na la ba pare jël ay jaaxaan dugal ko si biir dossier bi si biir l'Observateur maire Ziguinchor bi ne leeral na leneen ne lu mu yor yëpp da ko leew ba tax na mu ne yàgg-yàgg ñi nga xam ne ñoo koy topp dina ñëw félicité ko L'As Quotidien moom lu mu gis mooy wuute dëgg moo am ci chiffres yi nga xam ne moom la procureur spécial génnee ak yi nga xam ne moom la Abdoulaye Baldé wax démb ci seen kanam yéenekaay bi yemul foofu ndax nee na démb kaaraange gi bëri woon na loola waaye kii di Abdoulaye Baldé tamit nanguwutoon yéey yàbbi benn yoon ci am amu jabaram ak am amu cousin bii di Gana Gueye ku yéey yàbbi ci mbirum Abdoulaye Baldé kañ mu ngi ci biir l'Observateur te du kenn ku du Idrissa Seck mi nga xam ne dafa ñëwoon dooleel ci kii di Abdoulaye Baldé Ndamal Kajoor ne magistrat yi li ñu war a def kañ mooy ànd ak seen xel te bañ a topp Macky Sall ak nguuram ma yemul foofu ndax nee na lii cour de répression de l'enrichissement illicite amul benn njëriñ lu amul njëriñ kañ mooy wax lu dul dëgg ministre de la santé Eva Marie Coll Seck ci biir Le Populaire ne dara gënul ñaaw wax wala génnee ay rumeur yoo xam ne tegoo ko ci dëgg moom Eva Marie Coll Seck ne Sénégal amul benn cas Ebola googee l'Observateur dañuy wax ne moo tax ñu convoqué kii di Félix Zale di directeur publication bu journal La Tribune fële sa dikk démb gannaaw ba mu bindee ne Sénégal am na juróomi cas Ebola yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne fu mu toll ni mu ngi garde à vue fële sa commissariat bu port Le Populaire yéenekaay ne moom Félix Zale tey ji la war a daje ak kii di procureur de la République ngir xam ndax dañ koy jàpp wala day ñibbi fële sa këram ma waa kër gi bu Kaolack ñu ngi ci biir l'Observateur ñëwaat ci seen single bu bees bi nga xam ne ñu ngi ko duppee jógu fii te nga xam ne dañ ci dal bu baax kii di Macky Sall ak nguuram Kilifeu ak Thiat ne nañ ci biir yéen kaay mënuñoo xeex lii di monarchie ba pare dal ci lii di dynastie Thiat ci biir Le Populaire ne moom musta am yaakaar ci Macky Sall ngir mu développer lii di réewum Sénégal la ñu des ci réewum Sénégal googee ak Le Populaire di ñu wax ne démb waa gendarmerie dañoo jàpp ab pirogue bu defoon drogue fële sa géeju Yoff fa yéen kaay mi nañu drogue boobu nag toll na ci 14 sacs yu 50 kilos ci wàllu tàggat yaram l'Observateur ne démb ci championnat d'Afrique d'athlétisme bi nga xam ne mu ngi doon am fële sa Marrakech sénégalais yépp dañoo lajj ci seen finale yi ku ci mel ni ñi maa fay Aret Ndiaye ak kii di Ndiska Badji